dal leen ak jàmm ñu xëy taaxaan yéene kaay xëyandoo Sud Quotidien dikkaat na ci immigration irrégulière maanaam tukki bu jaarul ci yoon tàmbalee ko ci côte sénégalaise yi Barça wala Barsaq le retour des démons maanaam juuma ji dikkaat na yéene kaay bi ne du tolloo ko 300 migrants yoo xamante ni si déparé nañu ca Kafountine nag waaye nag nee nañu mes nag ni menteng naka ci ndox mi kenn gisul leen réer méri la ñu def enquête yéene kaay xëy enquête si bu gis nag ne la saison des drames maanaam naka mbir ma seen waxtu dekati na naka départ pour Espagne ay naufrage en mer yéene kaay bi ne naka daanaka booy xool jéey ju mag moo si dal dee am les tragédies naka moo ngay gën di bari nag annoncé nañ tolloo ko 300 migrants yoo xamante ne si nee nañu menteng naka ci biir ndox mi loolee naka indi ab njàqare bu bëree bëri nag ci réewum Sénégal waaye ci jamono joojee ministre des affaires étrangères moom ñoo dàq na information bi wax ne dafa def état de disparition maanaam disparition boobu ñu wax nag moom nangu ko ne nag la gars yi di wax nag amul leen loo xamante ni si am na ci am Greenpeace nag moo ngay pointé la détresse économique nag waaye itam di xam le na entreprendre ses voyages nag doon na li nga xamante ni si lu doy waaral lu métti la lu ne mun na ci xew Ousmane Sonko nag yëkkati ay kàddu la mu wax ndaw ñi nag nee na jaru ngeen dem mun ngeen a am ab meilleur avenir maanaam ëllëg bu ñoŋ bu baax nag fii nga xamante ni fa ngeen dëkk libération yéene kaay ne Kafountine nag daanaka booy xool mooy départu des drames yi nag maanaam jafe-jafe yëpp foofu lay tàmbalee ndax gaa yi foofu la ñuy tàmbalee ngir dem ca bitim réew migrants yooyu nag jàpp leen ay origine Sénégal lañ ñaari Guinée ak ay Sierra Leone yoo xamante ni si ñoo dëkkoon gaal googee nag utali Espagne ci jamono ji nag ñu réer mer Malick Diouf nee neen ka la ko doom ji wax laataa muy jël gaal nag yéene kaay bi xëy na koo fësal Mariama Mbaye nee ka àdduna du neex nag bu ñu dénoncé maanaam weeje seen ay doom dafa jaata di maire bu Kafountine la mu xamle rek mu ne année dernière at mi ñu weesu nag ci période bi nag fukki ndaw ak juróom yoo xamante ne ay migrants la ñu fekk leen ñàkk seenu bakkan ñu enterré leen naka foofee naka ci ab benn pax foofee ca Kafountine docteur Aliou Ba la mu xam rek moom Greenpeace Afrique nee na mbir mi gone yi jël naka di tukki mu jaaru ci yoon naka dëkk na li nga xamante ni si terrible na lool waaye itam tiitu na lool ndax fintoon ni la say ñàkk si ay gone naka bëri na lool Tunisie lu tolloo ko 650 migrants yoo xamante ni si dañ leen a sànni ci désert bi ñaari koor yoo xamante ni ñàkk nañ seenu bakkan bi dal di leen gis cay tukki mi Greenpeace ne lii moom ku ko ñaawlu moom kenn mënatu a xam say mbir ndax lii métti na bu yegg ci lool naka gone yi di dee si géej gi ci jamono jooju Ousmane Sonko mu ngay accablé maanaam di ko joxoñ naka nguuru Sénégal rawatina nguuru Macky Sall maire bu Kafountine naka moom moo ngay joué la carte de la prudence maanaam moo ngay artoo ka dankaafu état bu Sénégal naka moom weddina bu set wecc waaye tamit di affiché li nga xamante ni si moo di njaxleem ne nag loolee ñuy wax disparition amagu fi le regard yéene kaay xëy samp ab bëtam naka ci houle d'indignation maanaam ñu bëri ñi nga xamante ni ñaawlu nañ boobule mbir xew ci géej gi ndaw ñu bëri nag ñi réer kenn gisu leen Ousmane Sonko ni leen ay drame yooyu nag dafay wane rek ne échec bu Macky Sall am nag ci réew mi ak régime bi nga xamante ni si moom la dal dee jiite Thierno Alassane Sall nee na migration irrégulière boobee ab symptôme la maanaam naka ab signe la woo xamante ni si dafay wane ab malaise bu xóot a xóot naka yéene kaay bi ne nag dalal keneen di Bougane Gueye Dany nee na Barça wala Barsaq nee na cri de cœur la maanaam njàmbatu ab njooy xol boo xamante ni si daanaka booy xool tas yaakaar bu tas dong naka moo ko dal dee laxasu naka ci ndaw ñi ndaw ñooñu naka ni ki démb Ousmane Sonko sànni na leen ab message bu fort a fort yor yéene kaay moo ngi ñu koy xëy di yeggee ne naka bu leen daw seenub destin seenub ëllëg yéena ko war a mën a yor toog leen fii ndax bu ñu àndee ñu ñëpp mën a ab combat seenub ëllëg dina ñoŋ loolee di kàddu Ousmane Sonko ni ki démb la ko dal dee yëkkati nag di ñaawlu immigration boobu nga xamante ni nee nañu ñu bëri ñàkk nañ seenu bakkan ñi ñàkk seenu bakkan ñoo bari ba critique yéene kaay xëy dala waa Greenpeace moom naka ñamu xëy joxoñ baaraamu tuuma moo di les politiques publiques maanaam naka kilifay nguur gi ndax jàpp nañ ne ñoom ñoo tële ñoom ñoo mënut ñoom ñoo gis li nga xamante ni si lañ waroon a def te defuñu ko li ñu war a def te defuñu ko quotidien yéene kaay mu ngi koy fesal di Amnesty National naka fexe na ba indiwaat répression jëm ci corruption maanaam wàllum ger ci réewum Sénégal bokk na ci lauréat yi maanaam ñi nga xamante ni fa la gën a fësee le Sénégal nag au-dessus de la moyenne africaine Sénégal amut moyenne nag booy xool ci wàllum corruption boobee nag ndax daanaka nag booy xool yéene kaay bi nee na bëri na ci liñ koy def ci réewum Sénégal waaye seen Bassirou Gueye mi jiite OFNAC nag la mu xamle moo di rek fintoon yi ña say gën a lor rek mooy ñi nga xamante ni si seen loxo jotu seenub gannaaw ndax corruption boobee tax na rek bu ñu perte par at mu jot nag ab fonds boo xamante ni war na tollu 25% jëm ci PIB bi fii ci réewum Afrique ci yàlla wàllum politique bés bi le jour te la xëy na diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo naka duel la boo xamante ni si daanaka saf na sàpp naka guerre des influenceurs maanaam ku nekk yaa ngi jàppal sa leader ka tànk nag ay manipulation pression naka loolu yëpp ñàkkut ci Amadou Ba nee na nag ci compte fictif yi nee na nag am nañ ci xel mu dal di confiance bi nga xamante ni si moom la Macky Sall accordé ci jamono joojee COJER bu Podor moom la muy avancé rek moo di base politique ak loyauté bi nga xamante ni Abdoulaye Daouda Diallo am na ko loolu lépp nag ngir waajal élection présidentielle yéene kaay bi ne fi mu toll nii nag fanweeri candidat ak juróom benn yoo xamante ni si tegagum nañ ci réewum dënd bëgg a jiite réewum Sénégal ndax lak yéene kaay bi 2 minutes pour lire ne fi mu toll nii ndax Sénégal moom dafa mujjee dafa réew moo xamante ni si amul benn dayo amul benn xorom ndax fi mu toll nii lu tolloo ko 36 candidats nee na guñ bëgg nañoo jiite réew mi jiite bi moom xanaa daa neex tur bi yéene kaay ne neex na kay ndax la case du président naka fi mu toll nii moo ngi tàkk jéppee nag ndax lu tolloo ko fukki candidat yoo xamante ni si ci APR la ñu bokk taxaw nañu ngir remplacer Macky Sall tey loolee moom du yomb de ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg